mbokk yi secret bu am solo laa ñëw tey pour jox leen ko muy lu yomb lool ku nekk fi nga nekk mën nga ko def te jafewut comme nit ñi dañu bëri di jàmbat ay jafe-jafe seen mbiru bopp dafa bëri chaque jour ñu gis ni ku lay nekk di wax sama lii sama la sama nangam jafe-jafe yi bëri na ma leen jox benn secret boo xam ne nag bépp jafe-jafe boo xam ne rek bu ñu waxee jafe-jafe ne dañ koo tënk si jafe-jafe yépp bépp jafe-jafe boo am rek ak lépp loo xam ne yaa ngi koy dund bëgg yàlla defal saafara ak looy bëgg di ko yóotu wala loo bëgg dund ñaan ko ci incha allah dégg nga pour ñi nga xam ne ñu ngi def istixaara bëgg ñu seetal leen seen wàllu diggante wala seen mbiru bopp mu ngi ñu yónnee message ci numéro boobu 76 605 63 19 am na whatsapp incha allah donc li ngi ut mooy xorom polle 21 xorom polle nga wut ñaar fukki xorom polle ak benn nga def ko si benn show bi nag dañ see tàmm bu nekk show bu gris wala show bu noir na dóomitaal wala mu ñuul show bu lañ soxla comme ni nga ko gisee ci écran bi su ko defee nag nga jël ndox def si tuuti nga jël xorom polle yi 21 yi def si biir jël tuuti xorom des si parfum bu xam ne amul alcool nga def ko si nga yëngal ko jaxase ko nga teg ko lu tolloog 3 minutes non lu tolloog 15 minutes ba 20 minutes fukki minutes ak juróom ba ñaar fukki minutes fekk da nga koy dëpp soo ko dëppee nga bàyyi ko noonu boo dellusiwaatee na fekk bu simeeku nga pare pour sangu nga tim ko nag ñaan sa soxla ñaan li nga bëgg yépp yaa ko xam nga ñaan ko soo ko ñaanee ba pare nga ëff ko si léegi xorom polle bi nag bu la neexee mën nga ko soo amee 21 yi mën nga koo def dëbb ko nga def ko sunguf wala nga bàyyi ko noonu bu fekkee da nga ko bàyyi noonu nag soo paree si sangu bi bu fekkee li nga ñaan yëpp ñaan nga ko ba sangu commencé ko sa bopp sa catu bopp ba sa weyu tànk soo paree na nga jël lu si des mooy décidi si xorom polle bi wut foo xam ne mën nga ko faa sànni da nga koy def si morceau bu weex nga takk ko nga seet foo ko mën a sànni fu seet nga sànni ko fa dégg nga lu si des mooy ñi nga xam ne ñaareel dañuy bëgg am wala seen àddina am ay ubbeekaay ak yooyu nañ fexe ñu ut xorom polle juróom-ñaar wala benn wut benn xobu laurier nga di ko def sa kalpe baax na trop mu wut tam ñaar fukki xorom polle ak benn def ko si butéel def si parfum bu amul alcool ak ndox di ko mel ni ku koy parfum yi chaque jour tam nekk na tam lu baax a baax dégg nga xorom polle lu ñu si xam bëri na waaye tey bii rek leen si jox ñu ngi yéen fi ba suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu